Assalamu alaikum wa rahmatullah. C'est l'inspecteur Ahmed Dia, IF Podor, chargé d'enseignement arabe et éducation religieuse. Di nuyu système éducatif bi yépp ak ñi ci nekk, di leen nuyo fii ci Podor, di leen présenter tay benn liggéey boo xam ne bu am solo la, boo xam ne IF Podor travers jàngalkat arabe yi ñoo ko doon liggéey, muy liggéey bu mag, liggéey boo xam ne jàpp nañ ne war na mën a jëriñ Sénégal yëpp, surtout ñi nga xamante si ñooy jàng arab. Liggéey la boo xamante ne si biñ ko dooree ak léegi xaw na yàgg, jaar ko ci benn yoon boo xamante ne si xawoon na gudd, xawoon na jafetam, mais heureusement bi nga xamante ni si fekk na fi benn équipe bu engagé, ay jàngalekat yu am ay compétences yu am solo, ñu waxtaan ak ñoom, ñu gëm projet bi, te mooy ni war nañ fexe ba tabax ay manuels yoo xamante ni si pour xale yi mën a am fu ñu sukkandiku pour jàng seen diine, jàng langue bi nga xamante ni si moom mooy langue arab. Ci kaw loolu nag ñu jaare ko war ci cellule pédagogique. Heureusement ñu amoon juróom-benni cellule, cellule bu nekk jël benn classe di ci liggéey, ñu wan leen ay yoon, ñu commencé di tabax, di bind, di sottante xalaat, di càmbar, di defar, boole ko Moustachar Tarbawi muy suñu conseil de la Touré. Ñu nekk ci loolu, mu nekkoon liggéey bu xaw a metti, bu xawoon a jafe, mais yàlla di ñu dimbali ba ñu mën a yegg ci cappaandaw. Bi ñu yeggee fii nag muy ci phase finale bi, ginnaaw bi mu jaaree ci ay fasu ki la lu nekk, ginnaaw ba ci lañ amee benn mbokk boo xamante ni si moo volontaire pour mën koo àggale fii def imprimé ko. Léegi nag mu def ko tam ci engagement boo xamante ne si wuti ci dara, mais soxlaam mooy na yegg ci xale yi. Pour le moment mu nekk exemple pour ñu war koo expérimenté ci biir école yi. Di ci woo nag ministre bi nga xamante ne si moo yor, moo ñu jaboote, ministre de l'éducation nationale, pour mu jàpp ci ba mu mën a yegg ci doomu Sénégal yépp. Ñu ngi ko tuddee Rafiqou Tilmis, muy àndandoo élève bi. Biñ ko tabaxee mooy ni matière yëpp ñu ci biir, matière arabe ak éducation religieuse, matière yëpp a ngi ci biir. Ñu tabax ko tabaxeen boo xamante si xale bi su ko amee daanaka dootu soxlaati lu bëri pour mën a xam li mu war a jàng. Waaye noonu muy dimbalee xale bi, noonu lay dimbalee jàngalekat bi, ndax dina tax ñu mën a harmoniser ci contenu yi nga xamante si moom la ñuy jox xale yi, mën a harmoniser ci ni ñuy évaluer xale yi. Loolu yëpp kon liggéey la boo xamante ne si am na solo. Kon ñu ngi wootam collectivité locale yi, ñu xam ne seen yëf la, di woo parent d'élève yi, di woo directeur d' école yi, di woo ñëpp pour ñu fexe cee jàpp ba mu yegg ci loxo xale yi. Ginnaaw bi nga xamante ne si def nañ ci li ñu mën ci mbooleem kàttan ak xam-xam lu ñu am def nañ ko ci, mais teewul ñu ngi xaatam képp ku ci am observation pour ñu gën ko mën a defar ba mu gën a baax. Ndax xam ngeen ne liggéeyu xam-xam moom du mu sa mat, dafa war di jëm karam di màgg. Kon loolu moo doon kàddu yi nga xamante ne si moom lañ bëggoon jàllale. Te lépp nag ñu koy sante équipe bi yëpp, mooy équipe bi nekk ci yëpp bi mooy inspecteur yi, pôle d'inspecteur, waaye suñu njiit mooy Mamour Cissé nga xamante ni muy toujours mu ngi soññ di ñu encouragé, di def ay pexe pour liggéey bi mën a yegg fi nga xamante si foofu lañ koy seen. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di encouragé ñëpp ñi nga xamante si ñoo ci nekkoon di ci liggéey, di félicité waat ñëpp ci réalisation bu am solo bi. Donte xeeb nañ ko selon li nga xamante si moom lañu yéene suñu système éducatif. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen bokk inspecteur Ahmed Dia.